ok Baye Cheikh Gueye ñu xool adatam moom it dafay taxawee 1610 moo nekk tur bi Baye Cheikh su fekkee géej gi ñëw na nga xool moom it da nga ci dolli 20 dolliwaat ci 10 dafay daal di taxawee Baye Cheikh dafay taxawee 1640 moo nekk saadu tur 1640 léegi sa biddiw moo nekk marix sa bis moo dëppoo ak talaata diggante 7h ci suba 8h 14h 15h 21h 22h talaata ji nag dafay am nag waxtu yu la ca gën a jubu mooy yor-yor bi su fekkee da ngay génne sarax da ngay dàkk yor-yor bi. bu fekkee da nga cay tukki itam nag saa boo jullee suba ba noppi rek diggante 7h 8h 14h diggante 7h 8h ba 2h di jot mën nga dem gis nañ ne da nga moytu ay wax baaxul ci yow sax doo nitug wax maanaam yéen a ngeen ñëpp jàmm boo sañoon doomu aadama yëpp am jàmm waaye cat daf la gaaw a jàpp nga bari ñu la bëgg lool am bayre lool nag waaye dafay gën a màcc ci soxna itam nag jigéen nag dee ko moytu am pexeem benn ay waxam mën na la yàqal ci wàllu liggéey mën na la yàqal ci wàllu place wala yu xeet yu demee ni ko noonu yàlla it mën na laa fal njiit loo xam ne nag da ngay dogal moo xam ci kër gi wala ci koñ wala ci wàllu liggéey bi sa noon dee ko moytu bu baax a baax day taxawee ci góor tukki bu am xaalis bu la bett itam xam naa ñàkkul ne daan nga yëngu ci wàllu tukki ak yu demee ni ko noonu waaye feebaru tiitaange dafay faral di am ci yow loo ragal sa bopp di metti sa saraxu cat nag ngay génne benn ganaar rek boo mënee am benn ganaar mu ñuul rek nga saraxe ko dana am solo lool ci yow benn ganaar mu ñuul soo ko dee sarax jigéen ko koy sarax mu ne nag am nga mbokk mu feebar wala mu nekk ci ay jafe-jafe mbokk moom nañ def pour mu am jàmm benn soxla booy jëflanteeg nit waaye dafa amoon ne gëndiku Baye Cheikh bu fekkee yàkkamti woo rek dana ñëw maanaam bu ci yàkkamti bëgg nga jaxasoog nit ñi waaye amoo sens dafa am ñu bari ñoo xam ne nëbboo leen sa secret jamono boo xam ne da nga ca toll Baye Cheikh tubaarkàlla jamono boo xam ne da nga ca toll ci wàllu alal dana yéeme incha allah xam naa wàllu jënd ka jaay am na solo ndax yaa ngi dox ci wàllu kayit boobu ak nu kayit yaa ngi ciy dox boo ci yëngutoo rek incha allahu tabaraka wa taala yokkute dana am 88 628 19 05 boo amee cuuraay bi ñuy wax jaawi Baye Cheikh ñu yóbbante la ko jaawi baax na ci yow boo amee laj ko la bi ñuy wax kafuur itam baax na ci yow kafuur kooku it baax na ci yow Baye Cheikh su ko defee yooyu yëpp dana ubbi wërsëg waaye dana la xëccal itam nag ay nit yu bare ci wàllu liggéey bi 88 628 19 05 am na benn tawat itam Baye Cheikh tawatu dënn la yàgg na ci yow loolu day baagante waaye foofu rek la lay gën di sonale saa bu tolluwee foofu rek ci ngay gën a sonn tawatu dënn lay taxaw ak yaram wuy faral di tàng yaram wuy diis di tayal loolu nekk na ci Baye Cheikh Gueye Baye Cheikh ñu daal di jëlaat beneen auditeur 88 628 19 05 te bul fàtte sarax bi soo mënee génn sarax bi ganaar gu ñuul baax na ci yow ganaar gu ñuul kooku dana dindi wàllu cat bu fekkee sarax beneen la nag ci tabia bi sarax bu weex lay doon 88 628 19 05 88 628 19 05. ki daaw di ma teral sama gannaaw di ma teral sama kanam dib suru si bu may acca mbokk boo amee noon bu la jaaxal lool sonn nga sonn ci moom daw ko guddi daw ko bëccëg te bëggoo def dara utal bopp janax bu ñuul janax yu tuuti yi lay doon rek mooy janax yi nekk si kër yi te tuuti lool te bari coow lool soo ko utee incha allah tabaaraka wa taala da ngay jël turam nga def ko aksu nga koy def aksu mooy safaan 88 628 19 05 bu soobee sunu borom subhaanahu wa taala noonu boobu dootut mënati ci yow dara rawatina nag koo xam ne da nga dalay leer na kii da lay liggéey wala dafa la soxore wala dafa lay yàqal foo mën di toll muy góor muy jigéen nag muy noon bu góor muy noon bu jigéen bu dee jigéen ji moo am noon bu góor wala moo am noon bu jigéen bu dee góor gi moo am moom noon bu góor wala noon bu jigéen ñoom ñëpp ku ci nekk mën na ko def dana ci mucc saahiran wa baatinan incha allah dara du ko mënal dara ñu bare ñi ngi fi boo leen laalee yàqu te fekk liggéey boobu dong lañ def liggéey boobu 88 628 19 05 88 628 81 08. ma ko wax ma di ko xam li mu ma may ma di ko am moo ma ko may ma di ko am. acca su ko defee ñu jëlaat am na ku nekk ci ligne bi 88 628 19 05 kooku ak si wut waaye ñu xaarandi ko tuuti ci suuf ak ci kaw mbokk yi wax nañ ne sëy itam dañ koy seet buñ koy fàtte bu baax a baax ñaar ñu war a dencante ndax denc koo bëgg ci sa xol nga di ko bàyyi xel bu baax te fekk déggoowu leen loolu kenn ku nekk na ko bàyyi xel bu baax boo jotee Baye Diagne asrar nag la leen tee déggoo dala koy leeralal lay seen sarax it dala koy leeralal nga def sarax bi la leen tee déggoo yi dana la ko wax ne la nangam ak nangam moo tax déggoowu leen waaye sarax bi itam nangam ak nangam moo ci gën loolu ci suuf la lay jël wax la ko nga jox ko sa tur jox ko turu ki nga bëgg bu dee soxna si joxal sa tur yow soxna si ak turu ki nga bëgg bu dee kilifa gi na joxe aw turam ak turu ki mu bëgg wala sax soxna yuy sëy wala sax kilifa yoo xam ne ñi ngi denc seeni
soxna waaye gis nañ ay jafe-jafe ak ay metti yu am ci biir sëy bi te ñu bëgg a xam lu koy saafara nit ku ne boo sañoon foo ne am fa jàmm jooju nag lañ leen bëggal ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala ak ci ay tegtal yoo xam ne alxuraan da koy indi sunna da koy indi yenn ci tegtal yi da koy indi 88 628 19 05 boobu moom danañu neexe loolu ñu waxtaane ko ci suuf bu dee wàllu sëy la danañu neex loolu ñu waxtaane ko ci suuf ma dal di jug tafal ko bi jës bu di way ko way na bi di ko fay na way na bi ma di ko way ba fa nu jëm kemub li ñuy dox di ko way fayante la ak moom ki mu way da koo gërëm ba di ko way làmmiñ ñi dal di ko gërëm ma far jofal man di ko way di barke Alla Fall maa ngi koy ziare Serigne Aliou Fall ma nga ca Italie Baye Fall nekk moom itam kilifa gu mag a mag foofu ci Italie waaye di déglu émission bi di ko bàyyi xel mook ay njabootam ay soxnaam ay doomam ñëpp rek ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax li ñuy wax picc nga ca kaw waaye xel maa ngi ci suuf moom dafay topp émission rajo Baol Média FM rawatina émission bi di tànn sa njariñ di am samedi ak dimanche sëñ Aliou Fall ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax saa su ne rek mi ngi wokkaale di ziare saa su ne mi ngi wokkaale di jaajëfal ak di sant kon ñun itam dañ koy jaajëfal di ko sant bu baax Pape Touré moom it Daaru Salaam ñu ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm 88 628 19 05 88 628 19 05 boo jaaree foofu rek ñu seetal la sëñ Moustapha Fall ibnu Serigne Cheikh Soda ñu ngi koy siyaar sëñ maam Cheikh Ndaw maam sëñ Cheikh Abdou Wadout ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare ibnu Serigne Cheikh Khady Gueye njaboot sëñ Cheikh Khady Mbacke Bawal ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm yàlla na yàlla defal leen ko defal ko njaboot gi bi jaay Xaadim Rasul Baye Lamine Gueye alquran ñu ngi koy ñaanal moom it di ñaanal Baye Adama Thiam yàlla yokk ay leeram salaamaaleykum asalaamaaleykum mbokk mi déglul ci téléphone bi su ko defee ñu mën a déggante bu baax a baax boo dégloo ci téléphone bi rek moom moo fi di man ma di fi moom muy ki fi xam moo tax ma wax ku déglu lii acca mbokk yi ku ci woote rek da ngay wàññi sa rajo déglu ci téléphone bi su ko defee rajo bi du am effet maanaam du def coow loo xam ne dafay ñëwaat dafay dellusiwaat ci rajo bi loolu day am solo lool salaamaaleykum ndaw nga li Daaru Salaam Pape Touré sëñ Pape ok amal fi des dana ko yóbbaale ñu dem sëriñ bi mujisaat la moom man na karaama laa ci moom ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm moo tax li may wax moo ko moom musuma ko jaawale moom tudd turam doy na ma koom te mooy seral sama yaram bindu turam may na ma xol tudd turam may na ma xel serab turam may na ma lol duma ko xolo ko xam shay'un min al-wahabi allati wahabaha Allah li ta'ala bi barakati Cheikh Samba Diarra Mbaye neena dana beral tur ci ay mayam ci man yu ñu ma may te yile may ku ñu ko may war nay gërëm giru dundam buur yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom ma jóg ne naataasu ci moom di ko beral wa yi ngërëm may na ma lool deefu ma ñax wan na ma lool deefu ma nax ti ma kenn du ma nax sama ngërëm raw na xalam ki lay digal te du la jay ki lay dugal te di la jay boo xel defoo ko way réccoo ki jooy feeñ ca kanam xam naa ndigal xam naa dugal te naa ndigal te naa dugal damay digal du ma dugal sama mébét aw ndigalam ku may digal dafay taxaw ki may dugal dafay taxaw te naa xawal fii bu fi aw ki ma gisee la ma taxam lu ne ci lii ma ne ko jàkk lu ne cale ma ne ko jàkk xam la jagul ci ak la jàkk ki ma gisee la ma taxam wan na ma lool yee na ma jar ba ma ràññee dëgg ki nar jarti ma kenn du ma jar ki ma gisee la ma taxam wan na ma lool dindi na sikk ci sama xol ba du ma sikk du ma ragal lu ki ma sàkk ki ma gisee la ma taam feesal ne bët bi ba du gis lu doyeem ci li mu gis lu ki nga xam ne moom la gis ki ma gisee la ma taxam feesal na xol bi ba du xam lu doyeem ci li mu xam
tubaarkàlla kooku ñu ngi ziyaare waat bu baax a baax sunu benn wëllëre moom it foofu ci Daaru Salaam ñu koy wax sëñ Pape Touré ñu ngi koy ziyaare bu baax di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal njabootam moom itam foofu ci Daaru Salaam ñu ngi ziyaare waa Daaru Salaam yëpp waaye dañ koy jox nuyoo bi moom Pape Touré mu ziyaareel ñu waa Daaru Salaam ñëpp kilifa yooyu yëpp mu joxal ñu leen nuyoo bi incha allah di leen ñaanal rek yàgg fi lool te wér Massamba Ndiaye maa ngi lay ziyaare bu baax di la ñaanal ak sa soxna Ndéla Puy soxna Ndéla Puy kër Baay Puy maa ngi koy ñaanal bu baax yàlla na yàlla guddal aw fanam yàggal ko fi lool te wéral ko moo ko borom këram sëñ Massamba Ndiaye 88 628 19 05. ba di ma fiir mi ngi ma àndal te defa fiir ki ma gisee la ma saam may na ma xam-xam ba ma xam xóot-xóoti xam-xam yi ma xam. ci moom asalaamaaleykum. bismillah. 88 628 leeral na mbooleem lu ma xam. 88 628 19 05 kilifa gi ku ci woote rek mën nga déglu sa téléphone rek te wàññi rajo bi su ko defee ñu déggante bu baax a baax a baax. di ma ko ki ma gisee la ma taxam may na ma wóolu ki ma moom xiir ma ci moom gi mu ma moom. biral ma moom gi mu ma. waaleykum salaam. waaw kilifa gi. ñu ngi ziyaare bu baax. ñu ngi delloo ziyaara naka yi tey. ñu ngi sant bu baax a baax alhamdulilah. barakallahu fiika. na ngeen def ak yi tey mbaa lépp tawfeex. ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax a baax. yàlla jëm kanam ci barke Cheikh Amadou Bamba. allahumma amiin nga fekke lépp. waaw sëñ maam Cheikh Ibrahima Cissé lañ koy wax. maam Cheikh Ibrahima Cissé. waaw. mu doon leerlu. waaw mu doon leer waaw. waaw kay dafa tombeek tabi ab ndox la maam Cheikh Ibrahima yor. alhamdulilah. biddiwam nag mustara la leer la itam biddiw bi. alhamdulilah. waaye gàllankoor la bari la lool ci wàllu yaram bi ak ci wàllu liggéey bi ak ci wàllu dajale. waaw lu wér la kay waaw. dafa tabe ba mënta téye daanaka mënta seetaan dara ci gis-gis. loolu de lu wér la waaw. ku siiw ci barab lay nekk bu mën a doon. loolu lu wér la waaw. bëgg a jëflanteeg doomu aadama mais nag am na ci benn yu koy wor. waaw lu wér la waaw day am. mbégte dana ñëw naqar maanaam dafay wan ne naqar bi mi ngi lay wan gannaaw waaye dafa am benn jigéen nit bu nekk ci tawat te soreewu leen. waaw wax nga dëgg waaw. soo ko sàkkulee rek ay ñaan wala nga dugal ci sa loxo yàlla mën na koo defal jàmm. alhamdulilah waaw. yaa ngi am jëflanteeki mbooloo xam naa liggéey bi foofu lay gën a màcc. waaw lu wér la kay. li lay tardeel day nekk ci àndandoo du ñàkk sax ñu lay jëme ay liggéey waaye du yegg si yàlla moo la musal aar la ngir ndox bi nga doon sa tabia bi nga nekk. waaw lu wér la mën nga muñ xat-xati alal ci sa wàllu dund war a changé su fekkee bala barab buñ mën a changé la buñ ko mënta changé nga génne saraxu ganaar bu xong. waaw incha allah seq lay doon ak seq lay doon gu xong. incha allah boo ko dee sarax jigéen ju mag nga koy saraxe da ngay dàkk nag sa bis nga saraxe ko ci mooy alxames. alxames waaw incha allah. am nga rab boo xam ne itam nag dana lay aar nii comme ni mu lay yàqale noonu la lay aare. waaw. yaram bi am yenn tawat yi ciy faral di gàllankoor. mu ne nag affaire xaalis it taxaw na ci wala jigéen waaye taxul mu garaaw lool coow li wala wax ji garaawul. waaw. dafa am lépp ci say noon àndandoo yi lay taxaw mu ne dawal coow rawatina waxi suuf baaxut ci yow lépp la amoon mu yàqu yàlla mën na laa wattewaat lu ko gën. waaw incha allah gént yi dafay bari lool sëñ Ibrahim. waaw. waaye doo ko takk da nga koy fàtte. waaw lu wér la waaw. del tëdd di jubale sa bopp penk wala saw foo ci jubale sa xar kanam rek door a nelaw gént ya dana wàññeeku te lu baax rek ngay faral di géntati. incha allah rabbi. cuuraayu jaaw yi baax na ci yow. waaw incha boo allah amee anbar itam baax na laaj ko lañ bi ñuy wax anbar. andar waaw. nga di ko utiliser wu ci sa yére kooku dana ubbi sa wërsëg. waaw incha allah la ca dolli ko nga wut kaaraange ak lu gën a yokk wërsëg wi rek ndax wërsëg wi day dox taxawaay bi dafa gën a yaatu li muy dox. incha allah te amam bi day tasaaroo pour nga garder ko yombut. waaw lu wér la. boo ci wutee ay ñaan rek incha allah da nga am changement ndax ñàkkoo wërsëg. incha allah. jërëjëf. acca jërëjëf tubaarkàlla nekkul ku ñàkk wërsëg waaye téye la mënut 88 628 19 05 wërsëg wi day bari lool day ñëw waaye day tasaaroo du ko téye tubaarkàlla loolu it nag faaw nga wut ci ay saafara 88 628 19 05 Baye Diagne Asrar ceet gu leer gu amul benn sikk sàkka lépp rek démb tey suba ñu jël mbokk moomu mbokk mi asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waa kay soxna si. noonu la may xarit Amady jël ma ci suuf.
ko gis jox ko gannaaw mel ni kurus ki ma gisee la ma taxam wan na ma lool wan na ma bés natteel ma leen ci sama bis misaal ma leen ba ma ni mbas ki ma gisee la ma taxam Sëñ Bamba rekk a ma taxam yaramu xol bi dafa fees jinaa ba mel ni lu ñu fees cofeel gi wal na ko mu tiis ki ma gisee la ma taxam sëriñ bi rekk a ma taxam ci bub cofeelam dafa fees ci man di fokki ak yees ci sama xol ba dootu rees ki ma gisee la ma taxam moo tax ma def bu ma nee gees ci sama xol baa mu ne gees sunu diggante ne depees ki ma gisee la ma taxam di ma xamal te du ma fit dolli ma xam-xam lu rafet dolli ma gëm dolli ma fit ki ma gisee la ma taam di ma yaral boppam ma yëg yar ba ci man ba ma di yëg lu ma yëgul ne lu ma yëg ki ma gisee la ma taxam wan ma jamono ni mu mel jàngal ma xel di ma bindal ci alliwa yi mahfuusi xol ki ma gisee la ma taam di teew ma teew ci peyi xol gise mu taal ci lampi xol jum bu ma wan yoon wu ñu xal ki ma gisee la ma taxam jeqeel ma xel ràññeel ma xol xol du ne xel xel du ne xol xola di xol xela di xel ki ma gisee la ma taam ruujal ma ji di ma bayal xiin lu mu xiin ci niiri xel taw lu mu taw ci tooli xol ki ma gisee la ma taxam mu ñor di xam-xam yu rafet xam-xam yu àndaale ki fit xam-xam yu dul yooyu rek ki fit ki ma gisee la ma taxam sédd na ma xam lu rafet ba duma yër lu rafet te duma gis lu rafet. acca 88 628 19 05 mbokk mi mën na jaaraat foofu rek 88 628 19 05 ci suuf ak ci kaw Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal ci émission ceet gi. di am dimanche ak samedi lay am ak dimanche tànn sa njëriñ muy am fii ci Baol Média FM ñu jël mbokk auditeur bi 88 628 19 05 foofu la rek incha allah asalaamaaleykum. allo. waaw bisimilah. ñu ngi ziar bu baax a baax. sant sëñ Tuubaa bu baax. alhamdulilah. baarikàlla baarikàlla. wala Modou Diagne. Modou Diagne. ah jëmee suuf waaw. ki ma gisee la ma taam nee na yoneen bi yow a yow mayit mana ko yow a yow bu ne ko yow ma ni ko yow ki ma gisee la ma taxam buur yàlla may na maw kañam ma di xasaanam fu ma jëm di tarjumaani làmmiñam ki ma gisee la ma taam li le du fuukare ci man dafay ngërëm lu war ci man te may gërëm ki gën ci man ki ma gisee la ma taxam mayam yi yaana bu mu xul cofeel gi reew na sunu xol ba duggi reenam sunu xel rootul lu dul wanew taggam am na ci yooyu duñu ko wax am na ci yooyu nun mu ko wax ak ba ko ñooya moonu wax lay daggi xol tey dolli gëm wuutu na saa bay ñëwee ca la bokkoon te mujj wey fab nu nu ànd ak moom di wey dana nu wey fi kanamam da koo jëkkal far ko mu jël muy kun mu jël tey kun jëkkal taal bu fayul la far jafal daay bu mënee fuluk fayam buur yàlla sedd na nu lii lu jiitu nun xam na nu lii teer ma ndeem jiitu na lii ci nun ba war na noo gërëm tahlimun shay'in min daqa'iqi ahlil fadli min ahlil nubuwati wal wilayati wa xayrihim min ahli shahadati wa ahlil haqsi fi lazar bi hurmati sayyidil awwalina wal akhirina muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na leer bu yoneen bi la fi def mu juri leeram ku ko saf. acca 88 628 19 05 88 628 19 05 ñu daal di jëlaat beneen auditeur ci seen rajo Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke Bawol table caabi xaale bi jëm Touba émission bi di am samedi ak dimanche ak àllarba ci guddi ak alxames ci suba noonu rek la émission bi di demee àllarba ci guddi alxames ci suba samedi ci suba dimanche ci suba 88 628 19 05 88 628 19 05 soxna Khady Camara
maa ngi lay siyaare bu baax di la ñaanal jàmm di la ñaanal wér di la ñaanal tawféex yàlla na yàlla defal la ko gëj nañ ko dégg lool waaye nag sunu borom subhaanahu wa taala yàlla na ko defal tawféex defal ko faju ko xaajo soxna Xadi Camara 88 628 19 05 88 628 81 08 soxna Nogoy Ndiaye mi nga foofa ca Xaar Bamba di ko ñaanal bu baax a baax moom itam lépp luy wadde ci rajo Baol Média FM di bàyyi ko ci émission yi rek da koy déglu soxna Nogoy Ndiaye ñu ngi lay ñaanal sëñ Bàcci Ndiaye moom it ñu ngi koy ziyaara bu baax foofu ci Xaar Bamba ak soxna Magan Ñang di leen ñaanal jàmm ju sax dakk soxna Nogoy guddal fan lool te yàgg fi te wér lu ne ci nit dinañ njëkkam acca 88 628 19 05 Baye Cheikh Awa Balla Gueye zikrullah di ko ñaanal bu baax di ko jaajëfal ñu daal di jël bépp auditeur boo xam ne rek mi ngi yëglu ci ligne bi ci 88 628 81 08 foofu jaarukaay la mën nga caa jaar 88 628 81 08 88 628 81 08 wala nga jaar 88 628 19 05 ñu xaarandi foofu boo bëggee ci kaw bu dee ci suuf ñu xool sëy yi da ci am solo lool diggante ñaari way dencante yi su ko defee chiffre bu des rek la ca war danañ ko ca wax bu soobee sunu borom sarax ba ca war itam danañ ko ca wax su ko yàlla dogalee tubaarkàlla dis na la wax itam nag na ngay def tubaarkàlla ni nga war a def ndax sëy kenn du ko tas ci chiffre bu ñàkk a déggoo wala tabia bu ñàkk a déggoo waaye am na solution salaamaaleykum acca tubaarkàlla saa bu ci jafe-jafe amee rek solution am na ci surtout koo xam ne da nga jaboot ak sa soxna wala sax yàgg nga ak sa soxna kooku moom bul tas waaye génneel solution ba jëlee gis nga daawatu atik am na daawatu atik sëy bu am jafe-jafe moo ko tax a jóg asalaamaaleykum waa kay fi ñu toll woon mooy daawatu atik am na kooku sëy bu am jafe-jafe moo ko tax a jóg gis nga borom xam-xam ne lu ñu amut solution rek amut lépp lu ñu gis am na solution bu dee chiffre buy indi feebar la am na solution buy défendre feebar bi bu dee chiffre buy indi taste la am na solution buy défendre taste li ba doom bu dee chiffre buy indi dee am na solution buy dindi déegi gaafuk déegi ba nga xam ne tubaarkàlla lépp day mujj leer bu dee solution coow la am na itam nag saafara buy dindi coow li te yooyu yëpp dafay am ci sëy tubaarkàlla mboolem ñeenti chiffre yooyu ñu wax am na chiffre coow am na chiffre tas am na chiffre feebar am na chiffre dee ñeenti chiffre yooyu am na ci léegi nag tànk yaa ngi sa borom kër wala yaa ngi sa soxna seetlu ko bu ci des rek ñu génne la solution bi moo ci ëpp solo asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah waaw ñu ngi ziar bu baax a baax alhamdulilah baarakallah xam seen kër xam nañu doy ku ne mu ràññet lay mbiram xam ña magante ak ña fay jiite du toflante ba tey xam ku ñu taal ba dootu fay ak kok bu takke fii ba dem xam aji wopp ak aji wér xam ku ñu fàttal ba mu wér xam aji topp ak ku ñu ber xam fu ñu dooree fu ñu yam fekkoon ñu feeñu ko ba fee ñal ko ca biir far ko fa fee ñalal mu xam ba fii ba fee kësul ko yépp fi kanamam kiiraaya dañ ba set ni wecc lu di pakkam lu boole toj ko sànni yépp wuute ga toj ngir ma ni saw si ngiram mu xam boppam ak ña ko topp ñu dal di jël yëf ya ni mu ne di sa baala ka topp te xam gannaawam xam kanam buur yàlla xam loo ko lool ak la xewoon te di la woon ak la di woon te di la woon lu ne mu far saxal mbindam ak la di woon te di la woon lu ne mu far saxal mbindam booba mu def ko ni badar bu feeñ ci laylatul xadar rañaan di sa baaba fajar ci asamaani bar sa xam ma fi diggante kursi ak arshe ki bayti naari ak turaabi ak hawaayi ak maa ki law yi ak qalam moo tax ma xëy di leen yëgal seen mboole tey lu ngeen yëgul ba far ci woo ñi dikkagul te bëgg a ñëw te bëgg a dem ndax lu ñu yërtee ni ma jóg tafar ci ñàggan ci ku ñëg te ñàkkuwul te bëgg a ñàkk ñeneen ñi te xam-xam lu xam te sama woote bii ku xëy mu tabbi ab noppam te muy tam xam lu def boppam ku doy xolam ba mbaalakul ba xam
مقام خطبانيته وكونه قطب الزمان ومبايعة الأرباب الترائخ الأربعة كالخادرية والتيجانية والخازلية والدباخية وغيرهم من الأقطاب. شيخ سامبا جار بيننا شيخ سامبا جار بيننا شيخ سامبا جار بيننا لدي مخدم لا دوا كدب الهادي ما لوا booleegi cheikh ku ma ci woona ni labbayka mbaanam di leen yëgal kii ma fi gis te kii ma gis ku ko fi gis tàndul ak moom ku ko gis gënu fi mbaasa ful faram ni ngeen malaat ki ma fi gis sangub jamono laa fi gis dal leen di ànd ak ki ma gis bu kenn déglu mu turam Seexu Seexi Ahmada kii maanu tegtal Ahmada tadi fi kat Muhammada ba mu dugal ko biir këram Seexu Seexi Ahmada Seexu Seexi Ahmada kii maanu tegtal Ahmada tadi fi kat Muhammada ba mu dugal ko biir këram tampel ko tampet ngërëmam ni ko yaxaa si biir xalam digal ko aat ndigalam fal ko ci kaw lalu palam ni ko yëkkat wane ñi xam ak ñi xamul dal di ko xam jiital ko muy muxaddamam dal di taxaw fi seen kanam junjung ya gor ci asamaan suuf si di rëkk pey diwaan sañse ñu naa xutbu samaan moo falu ànd ki dagam sañse ñu naa xutbu samaan moo falu ànd ki dagam rijaali xëy bin dajaloo ba mel ni weer yu tegaloo boroomi leer yu tegaloo fu ñu fi feeñ sori lëndëm ku teg jël mbokk auditeur boobu mbokk asalaamaaleykum 88 628 19 05 salaamaaleykum bisimilah. bismillah allo. waaw bismillah kilifa gi man la Sëtu Meer Camara bi maa ngi ziar. ña ngi lay delloo ziar man la Sëñ Fall yaa ngi ci jàmm ba. alhamdulilah ma jëlle ci suuf jël ma ci suuf waaw. ko ngir ya ñoo woon boole ki wet bi ya ñu am xaadiru ak si ni ko am tijaanu ak si ni ko am seesali ak si ni ko am dabaaxi ak si ni ko am jaante faak moom di ko wan yéene te géej gu fekke woon tey ba muriitu ko di sant fi gannaawam ak ñañam mbooloo mi naa ko yaa fi gën wii waxtu yow la ñu fi tin yaay tinu yaa fi ku ñu tin tinu fi kuy fekkew tagam buur yàlla yow la wàcca tey yaa hëtte mbiri ba fi tey sàmmal njaboot di ku la fi fase du say diiru dundam ku déglu lii na xam ne lii yàlla ko def ku fekke lii te du far du mooyu lii defu ko kenn muy boppam gumba gu nangaaral taxul mu gis badar ba tey gisul jantum njaloor bu ñu wuril yoor yoor mu jàkkarloog jëm te gumba nag ba gumba jee gumba ci xol mooy wax du jee yàlla nañu am gis bopp du jee ci bëti xol ak yu kanam buur yàlla mooy wane bu kenn defe ni boppam a ko wan gis kile ab cër la boon buur yàlla mooy joxe maam ku fekke kii te fekki kii texe ne fii ba feete kii may la ku yàlla maye kii des naag ña des ànd ak ña dem xut bu samaana ngi bu mat jóg leen naat di yeyi mat ku jéem a gàntu nañi mot di wey te xam til fu mu jëm addiya Bamba ko jaga ku def li moom di ko jaga ku ko deful bu ko dogo bay mu àttee mbiram addiya Bamba ko jago ku def ni moom di ko jago ku ko deful bu ko dogoo bayil mu àttee mbiram li tax addiya acca mi ngoog 88 628 19 05 ñu daal di jëlaat beneen auditeur mi ngi noonu ci kaw am na ci suuf am na yéen a ngi ci seen émission tànn sa njëriñ muy am samedi ak dimanche ñu jël mbokk auditeur boobu mbokk mi asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi ziar bu baax a baax kilifa gi su ko defee daan rajo bi tuuti rek waaw kay ñu ngi sàkku ci yow rek nga déglu ñu ci téléphone te daan ci rajo bi tuuti rek déglu ñu ci téléphone rek incha allah ñu ngi jégalu bu baax nag déglu ñu ci téléphone bi waaw bismillah. kilifa gi ba tey rajo bi mi ngi def kii de da nga koy dànd tuuti wala nga wàññi ko maam. Abdourahman Ndiaye
waaw. Abdourahman jël ma Ndiaye. ci suuf. ñu koy julee nga di fa teew ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des sontuleem seet leen na ngeen di jébbuloo bii tang-tang ñi jébbuloo gis ñam wu neex te mosuloo ko xaw ma man luy njariñam fekke ju mel ne wuute mooy fekke jamonoy ngir ta sooy du def lu dul xoole ni looy di rëccu tey ma tuntuñam ñi soobu raw ngeen seeni maas ñi bañ na ñooñee seeni maas gaal gaa ngi jugleen ñaari paas ku yéex ba tëddee di ko xam. acca mi ngook ñu daal di jëlaat beneen auditeur mbokk mi asalaamaaleykum. allo waaw. waaw. jël ma ci suuf. ci suuf. bokk yaroo torox lu ñàkk bakkan te muñ sax fa bañ ak balang jamono ndigal ba jam wóolu dëggal ak rafetal njortu te seet pas-pasi xol loo xàcc loola dal di dal muy fii ba fee na ngeen ko xam moo tax ma wax ni lii ma fas moo gën ci man dawali fas moo gën di fecce ak a fas moo gën di wekke ak a jam danaa wéral ci li ma fas tuuti ci xutbu bi ma fas ne moo ma doy te li ma fas doy na tu fii moom ca kanam fii du barab. acca 88 628 19 05 ñu daal di jëlaat mbokk auditeur bi xam naa li ñu dese ci waxtu ju bëriwut 88 628 19 05 heure bi tuutee ci des incha allah su jotee rek dañuy daal di bëgg a yëkkati jotaay bi yaatal ñeneen ndax rajo Baol Média FM moom noonu lay doxee kenn ku ci nekk rek ak sa émission bu jeexee rek nga yaatal ki topp ci yow moom itam mu daal di yaatal rek gën di yaatal yàlla na sunu borom subhanahu wa taala def sutura ak teranga 88 628 19 05 ñu ngi ñaanal auditeurs yi képp koo xam ne woote na ak yaa ngi déglu ñoom nit ñi ñaanale ñun itam ñu ko raw lañ leen di ñaanale yàlla na sunu borom subhanahu wa taala faj aajo yëpp su ko defee ñu jëlaat xam naa benn auditeur wala ñaar rek su fekkee xaj na fi ñu daal di koy jël léegi ñu jeexal suñu émission 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05. ne lu dul lay tawatam te kaaka mooy ma ma ween dese ba jëm fu dëkkee ba reer ci man nit ñi dungee acca ku ci woote nag ci sunu téléphone danañ ko joxe numéro bi ca kanam waaye képp koo xam ne yaa ngi cay woote am na lu ca war bu dee ci seetuk téléphone bi day am lu ca war bu dee seetuk rajo bi nag soo wootee rek en direct ñu seetal la gratuite lañuy seetal incha allah tabaraka wa taala bu fekkente ne yaa ngi seetlu ci numéro téléphone nag yaa ngi ciy woote pour bëgg ñu seetal la ci whatsapp bi su boobaa dana am lu ca war dees na la ko leeralal bala ñoo yëkkati jotaay bi incha allah 88 628 19 05 ñu jël mbokk auditeur boobu mbokk mi asalaamaaleykum. allo. waaw allo. acca tubaarkàlla kooku dana agsi jombulee dana agsi mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yéefar yi dañoo mos a dajaloo wala sax ahlu màkk dañoo mos a dajaloo ñëw di ko laaj ay mbir mu wax leen ba àggale te waxut inchaa allahu sun borom ne ko laa taqul li say inni faayit saali xada ila an yasa allah ci alquranul karim moo tax ab jullit daf koy tàmmu ab jullit da koy bàyyi xel bu baax a baax a baax ab jullit day bàyyi xel toujours la muy wax ak ay mbokki dëkkandoo wala ay mbokki xameem wala ay mbokki déglu auditeur am rawatina nag nga nekk ci rajo rawatina nag nga nekk ci barab boo xam ne dañ lay bàyyi xel bu baax mbokk mi mën naa dellu siwaat sëñ Fallou boobu mën naa dellu siwaat moom itam jàpp naa ne am na ay tegtal yu am solo yoo xam ne tàmbali woon nañ ko ak moom mën na dellu siwaat ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax wala ñu jël beneen auditeur rek boo xam ne mi ngi ci ligne bi 88 628 19 05 tegtal yi ñu lay jox itam dee ko jëfandikoo ñun loolu lañ bëgg dañoo bëgg ku ñu jox tegtal rek nga fexe jëfandikoo ko incha allah yàlla mën na la cee defal jàmm mën na la cee defal barke mbokk mi dañuy wax ne képp koo xam ne itam maa ngi ci ñëw leeral la ko incha allah. képpeen ba fay sampete mooy siraat si jéggi mbir ya nooy fa moom te dootu denc nooy yàlla ak sa barke maa la gëm keroog mbooloo mi ne ràcc di séddaloo def ñaari pàcc bisub keroog yal naa la daj bisub keroog yal naa la daj si bisub keroog yal naa la daj yàlla ak sa barke maa la gëm nu daagu jëm daaru salaam di xëy di joxan tey salaam fu ne nu deeyaaley salaam yàlla ak sa barke bépp noon boo am yow soxna si yaa ngi sëy ci kër gi waaye daal am na koo xam ne dafa bëgg a tas sa sëy xam nga loolu dafa ëpp gis soxna buy sëy rek nga bëgg a tas sëyam yaa xam jigéen nga bëgg a tas sëyam yaa xam góor nga bëgg a tas sëyam kooku
day fexe ba am gàllaaj